xasida yi moo nu war a dàqal lépp lu ñuy lekk lu ne jàng xasida yi moo nu ko war a dàqal. Ahmad Souleymane بصرف المسيات كيما تقود سمام للرسيات أدل إذا ازداد قلبي أذن بهجتها ووجهت لي هدايا بالمبرات أمست تطيب نفسي كي أميل لها وولت ميل قلبي للهديات وخاطبتني بما يدعو لغذبتها وأزغرت صدق وعدي بالرقيبات تورا تديني وتوليني دوائسها وتارة ليتهدي بالبشارات لكن علمت وعلمي سوف ينفعني بأن سات ميل في المقالات asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki julli yi nga xam ne yéen a baax a ànd ak ñun ci seen YouTube bii di ëttu xam-xam di sàkku ngeen di abonné tey partage vidéo yi ñu dikk ak yéen ci naafilek tey gii ci téereb Sëriñ Suhaybu mu ne guddik ñaar fukkeel ga ak juróom-ñeent ku ca julli la mu julli woon ca guddi ga ko njëkk ku ca julli ñeenti rakka bu ci ne Faatiha benn yoon ak wattiini ak qul yaa ayyuhal kaafiruun ak qul huwallaahu ahad lu ci ne juróomi yoon moom it des na ko jéggal bakkaaram yu njëkk ak yu mujj.